teg ci sengoor yu xonq aca mu ngi nii gars yi fausse garde ak garde normale la waaye man na mën naa déedéet fausse garde amul garde normale amul ku nekk boo jeeku rek wala ku nekk bi nga xamante ne mooy sa fort rek boo teg rek mooy sa garde normale aca arbitre bi laajte na ay juge am laajte na ki nga xam mooy Papa Sambène numéro 2 laajte na ki nga xamante ne nii mooy Papa Mbeur mu ne ko pere na arbitre sifflé na génn seen diggante Papa Sambène nag benn champion la bi doon bàyyee ko fi nga xam mooy Cambérène unité 3 classe ba moom Papa Sambène numéro 1 waaw comme ni ma la ko waxee woon xeex bennal dara amagu ci leeatoo rek Papa Sambène taxaw na door na xeex ba jaarul yoon door na ko suraat riñaan nañ ko da koy fàq wala dëbb na ko col lu muy def da koy plaqué wala lan lay def Papa Mbeur dugal na bopp bi lu muy def day zongale wala zongale wul ba léegi aca ba léegi Papa Sambène numéro 2 dugal na bopp bi mais mu ngi def recul mais taxawaayam baaxul moom Papa Sambène tànk yi dafa jegante lool buñ la ci dàqee plaqué nga daanu buñ la ci roofee ca xabal day jeex waaw sa taxawaay baaxul wax naa la ko mu ngi koy xëcc mu ngi koy xëcc door naa ay coup Papa Sambène ni nga taxawee baaxul ñoo ngi bëre ba léegi jàppante Papa Mbeur mu ngi cherché waaye Papa Sambène daa jàpp rek taxaw Papa Samb wàcc na wala loolu neex na si ginnaaw de aja ba léegi ñoo ngi bëre Papa Sambène taxawaayam neexuma dara daa ngi muy taxawee ay tànkam day jegante buñ ko juróomee taxawal day jeex dañoo tolloo waaye moo ëpp doole waaw mais Papa Sambène taxawaayam moo wóoru ci làmb ji xamul ndax tànk yi day jegante gisoo nga mbër bu duy ay tànkam ba mu fees day wóolu tànkam waaye wóorul waaw ba léegi day wàcc wala demi tour lay def rof la ca xabal waaw génn na Papa Sambène numéro 2 ak Papa Mbeur. Papa Mbeur Papa Sambène numéro 2 ak Papa Mbeur. Papa Sambène numéro 2 ak Papa Mbeur ñoom ñaar. ba léegi ñu ngi lay ato. Papa Sambène numéro 2 ak Papa Mbeur. ay door na demi croisé. Papa Sambène daw na yooru door na daa jël coup. daa jël coup ma nga jël ay coup def na changement mbaa du nga door nga daanu génn na géew ba. waaw. Papa Sambène moo bàyyeekoo fi nga xam mooy Thiaroye ah. moo bàyyeekoo Thiaroye sur Mer. waaw parce que maa ngi gis ñi nga xamante ne nii. Ousmane Diop. Coly Faye. Issa Pouye Ahmed Deme ñoom ñëpp ñoo ngi fi.
aca yoo ngi leewaatoo ba léegi numéro 2. attention. ma ngay xeex fi mu toll nii Papa Mbeur rek da koo kii mu neex waaye moytul jël coup épée daw na jëli ji ko lu muy def da koy kal wala def na retrait waaye fi ñu ko tënk baaxul. waaw. Papa Sambène fi ñu génn na ca. oh loxo la fa mu génnee. baax na loxo bi bu mu génnee baax na. baaxul Saliba. aca ba léegi. jàppoon baaxoon. waaye Papa Sambène mi taxawaayam baaxul leen. wallaay buñ la xëccee kottu la day jeex buñ la jaxabalee day jeex. tël na ko. Papa Mbeur ak Papa Sambène. aca ba léegi. ba léegi ñoo ngi bëree dara xewagul. bëre ba léegi. ba léegi ñu ngi ci. en général façon jàppante yi arbitre bi foog mu xaajale leen. parce que pour chute am ci du yomb. waaw duñ chute am ci du yomb. waaw mi-temps nañ. deuxième mi-temps. mais foog naa kii nga xamante ne nii mooy Papa Mbeur moo avantagé parce que kii nga xamante ne nii mooy Papa Sambène dafa am li nga xamante ne mooy benn avertissement. waaw tegal rek. aca ñoo ngay leewaatoo. xàcc na. daa mel ni fi nga xam ne mooy Caaroy Géej ak kii la ak Bargny ñooy daje. Papa Sambène ak Papa Mbeur Papa Sambène ak Papa Mbeur. Pape Samba numéro 2 kon. aca Pape Samba numéro 2 daw na yooru door nañ ko droite door nañ ko gauche droite def na recul day def recul da ngay génn da nga jël coup jël na coup waaw. mais moom lañ door mu génn de waaye mooy yóbbuwaate ardo lii de fii rek la am. waaw mais Feuz alaaji Feuz na mën naa la Feuz xale yaa ngi lay laajte rek ñoo ngi naan kan mooy Feuz tey de ay lunettes la ci def moom ma ne tey de Feuz ay lunettes la ci def ay lunettes yi féroce ah. lan day xool damay xool casque bi tamit. non jamais de la vie. jamais. si suba ba léegi naanu ma. xam naa wala mu ngi nar a coupé su ma la ko joxee da nga koy yóbbu man xam naa. aja arbitre bi sifflé waat na deuxième mi-temps ay bàyyi ma waay mayu ma la léegi mayu ma la aja ba léegi aja xeex na daw na yooru daa jàpp aja ba léegi xam naa loolu aja lu muy def day lon ko jaxabal wala mu ngi koy wiite waat na ko waaye wiite bi mënta dem lu tax mënta dem mooy loxo bi fu mu nekk loxo bi fu mu nekk doo ko mës a fel aja ba léegi aja da koy dàq génnaat nga booy jël na 3 avertissement mu dese ko 2 mën naa ne de xaaral ma xool rek
4 la léegi fi mu toll nii nag Papa Mbeur day jéem a téye boppam xoolal rek. alca ba léegi. alca ba léegi. xeex wala lancé na droite ñu remise ko moom Papa Mbeur lancé na droite léegi waaye kii nga xamante ne nii mooy Papa Samb ay jaaw na jàpp boo arrière génn na géew mu jeex na jeex na tàkk waaw jox nañ ko ndam le il a utilisé son expérience et son savoir-faire pour gagner ce combat moom Papa Mbeur. Papa Mbeur maa ngi lay ziar. maa lay fay bu baax a baax. mu métti na de. non ni mu demee la rek dama bëree conseil ñëpp dañ ne ma toogal boo si amee match nul baax na. lu tax loolu. waaw parce que dafa gis li ñu daj ni mu méttee te premier combat da nga war a assuré. li nga daj. ma ne li ñu daj si entraînement yi dafa métti loolu moo waral combat bu gaaw ne ngay respecté bi moo doon suñu premier combat duñ ko caaxaane. man damaa foogoon ne soo dajee lu métti da ngaa war a ñëw wane ko fi. mais man du ma jël ay risque bëri ñaara koy def bu nanguwul bëri man lu ma si am jël. gis nga lamb te victoire bi nii victoire la parce que li ñu daj dafa métti mënuñoo jël risque jaay ñëpp mën lañ jox favori te favori dafa diis billaahi wallaahi taala bëri pression mënu si woon a ñàkk te dama bëri pression. pression bi may ban pression. des na 3 points la ñu laaj te man maay première bi comme moom mënu ma jël risque boobu équipe bi defet amagu ma fa école de lutte bu Bargny defet amagu fa. école de lutte Bargny defet duggugu fa ren lépp ay victoire la. ñaata combat arène nationale daanooguñu Sini am na combat yàlla ko yàlla may ndam moo kii nga xamante ne nii mooy Diawara maa ngi remercier ñëpp yi ma doon jàppale gis nga bàyyi su dégool ak ko su Moussa Ndione am ma seen fay. jaajëf victoire bi may naa ko noonu yi doon xaar ma reetaan may naa leen victoire bi. defal naa yow yan noon nga mais kii Bébélis. dama ne yan noon nga Bébélis ndam demul ndam dikkul na ñëw ñu bëre. Bébélis mais na ñëw ñu bëre. mais noonu yi laa bëgg yan noonu ma ne noonu laa may victoire bi noonu si boppam ñi doo xaar man ma daanu ñoom laa may victoire bi bëgg doo xam lu tax bëgg noonu lu mu mënti xew su ma amee victoire noonu laa xam mais ne ma lu tax. noonu ñoom ñoo tax ma fas jom. moo tax ma fas jom. kon noonu lu baax kon doomu aadama boo gis muy dox rek dafa war a am noonu. combat bi ñi ma ko bëree dafa bëri. billaay tey mënu ma woon a ñàkk bés bi. mais sa noonu yi nga xam dañ la piisoon loo leen di wax. Bargny kese. sa noonu yi la piisoon xaar ngay daanu loo leen di wax wala. noonu man lenn laa leen di wax bu fekkee ne defet ngeen doo xaar